alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa maulana muhammad sallallahu alayhi wa sallam. assalaamu aleykum wa rahmatullah. mbokk jullit yi, mbokk téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bii di Al Amine TV ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziyaara di dellu si waat ci seen émission tafsirul quran ngeen di ko am fii ci seen chaîne bii di Al Amine TV bés bu yàlla sàkk ci weeru koor wi. ñi ngi taxawoon keroog ci wa id najaynaakum min aali firawna yasuumuunakum suu al adab. sunu boroom mi ngi fàttalil doomu aadama ay jafe-jafe yu mosoon a jaar ci moom, jafe-jafe yi dañ mu fàttewaat. xam nga doomu aadama dafa gaaw fàtte. yàlla day indi jafe-jafe mu ñëw nga sonn ca lool di toroxlu di ñaan yàlla, jafe-jafe ba jàll rek nga fàtte, mel ni mosoo cee jaar, mel ni mosoo soxla yàlla. buur bi ne wa fàttalikul yow yonent, yow jullit bi, yow yahud, yow nasaraan, yow doomu aadama, id najaynaakum ba nu leen musalee yéen doomu aadama yi, bu neexee neel yéen waa bani israil. id najaynaakum ba ñu leen musalee min aali firawna ci waa kër firawna, ñooñ firawna. ñooñ firawna lu ñu doon def, yasuumuunakum ñu ngi leen doon mosal suu al adaabi, ñaawuk mbugal, wala nga ne taruk mbugal, mettik mbugal gu ñu doon teg seen kaw. fàttaliku leen dictateur bu mag boobu firawna, gouverner 400 ans, mësul am opposant, mësul am feebar, dara mësu koo dal, mësul jaaxle, mësul am contre pouvoir. nguuru firawna kenn mësu ko, 4 téeméeri atu yàlla. musoo feebar, musoo jaaxle, musoo am fitna, musoo am opposant, musoo am sax ku wane ne bëgg na li nga bëgg yow. loolu kenn musu koo gis ci àddina, parce que 400 ans dafa bari trop. mujj gi looloo tax mu taxaw ne ana rabbukumul a'la, parce que yoonam bu njëkk dafa wax ne maa alimtu min ilahin ghayri. boobu secteur am la waxoog mooy yéen moom maay seen yàlla. waaw moom leer na ko ne moom foofu mu nekk moom mooy yàlla bi. xëy na mi ngi doon njortu ne asamaan moomu ko, leneen la mu yeggul moomu ko, mais gis nga bi nguur gi gënee neex ci la yëkkati loxoom nag ne léegi sax nag moom ana rabbukumul a'la, man maay buur bu mag ba. boobu nag suñu borom ne bàyyi ma mu jàll. fa aqadahu llahu nakaala al axirata wal ula. buur bi nee na baat boobu bàyyi ma ko ma keroog la nguur gi jeex. moo tax moytul aji bàkku. champion boo gis mu bàkku keroog la nguuram commencé jeex. nekkal mbër, nekkal footballeur, nekkal lu la neex, heure boo gisee mu yëkkati loxoom bàkku xamal ne jour boobu la jeexal. suñu borom mayewul lool. fii ak yaa ngi modeste di modéré di tollale, yëgal ne des na. waaye boo naree bew dëgg, parce que yéeg bu yeggee ci xob, yéeg moom wolof nee na boo yeggee ba ci xob rek ci suuf nga jëm. yéeg moom fii ak yaa ngi ci ay branche santal yàlla, mais boo yéeg ba yàgg nga yëg ne ay xob rek nga desee, xamal ne yow yaa ngi ci suuf. firawna xam nga lu mu daan defam, yudabbixuuna da daan rendi abnaakum seen doom yu góor yi. loolu yàggul, bu leen ko fàtte. wa yastaxyu mu di fi desal nisaakum seeni jigéen. loolu yàggul, te xam nga lu tax mu di ko defam, dañ ko informé ne ko nag am na kat ku lay menacé, maanaam sa pouvoir bi dañoo signalé ne day jeex. saltige yàgg na fi de, moo tax affaire yi gisaane yi lu fi yàgg la. ceddo yu lor rek lañ gëmoon ci àddina, parce que ñoom dañu associé ak jinne yi. jinne yi yàlla dina leen xamal ci xëy bu léegi-léeg. loolu foog ñu bàyyi ci xel. am na loo xam ne nekkatul sax xëy bu, wàcc na ba pare, yàlla dogal na ko, mais dañ koo gisagul. léegi-léeg jinne yi for ko sànni ko njabarkat yi, waaye lañu leen di laaj ba ñu jox leen ko daf ko jarul, parce que sa ngëm-ngëm la ñuy yàq, sa diine la ñuy yàq, ay sacrifice lañ lay defloo, taxali la ak sa boroom, boole la ci seen bopp. loolu dara jaru ko. léegi nag ñoo daan informer buur yi, ñu xamal Firawna ne ko ñoom dañoo gis ne yow sa nguur gi mi ngi ci jeexantal, da mel ni gis nañu ne dana am xale bu juddu moo nar a yéeg sa pouvoir. te boobu yonent yàlla Moussa juddoogul,
saltige yi wax ko loolu mu ne ko mais ñëwagul ñu ne ko ah juddoogul mu ne ndokk du judd mu ne du judd kon alhamdulilah commencé defi pexe nag ci la doon def nag mbooleem agent yi mu am ñëpp mu tas leen ci dëkk bi jigéen bu ëmb rek dañ lay surveiller commencé di la topp booy am doom ñu réewle muy góor du sëqat bu juddoo di góor rek mu ne rendi leen ñu rendi góor du màgg mukk noonu la ko jàppee amul jigéen buy circuler des ak ëmb lu dul am na ñaari agent yu la topp sa suba ngoon sa guddi sa bëccëg bu doom juddu ñu xool muy jigéen ñu bàyyi mu dund su dee góor la mu ne rendi leen ñu rendi ñi la ko jàppee mu dem ba yàgg ñu ne ko lii bu continuer du baax de parce que su yàggee dëkk bi jeex parce que ñun ñi ngi màggat dañuy dee xale yi war a ñëw bu xale judduwul dara du fi des mu ne waaw loolu dëgg la léegi kon affaire bi dinaa ko alterner léegi su ma reyee 2000 damay tëb 2001 rey 2002 su ma reyee 2002 tëb 2003 rey 2004 maanaam di tëb année par année pour xaw fee bàyyi tuuti minorité boo xam ne duñ ko mas a jaaxal jàpp ne minorité boobu toujours da leen di maîtriser yàlla ne waa baax na ndeke yonti yàlla Moussa dina judd mais Serigne Cheikh nag moo sañ a wax loolu nee na yàlla moom boo ko woowee ci coow rek mu wuyu la coow nee na dawu ci dara année bi Firawna di rey ci la yonti yàlla Moussa juddu xam nga yàlla bu bàyyi woon ba at bi Firawna di tëb mu juddal ci yonti yàlla Moussa dañ naan yàlla dafa daw coow parce que day bañ Firawna yàq programme am at bi Firawna di rey at boobu la yonti yàlla Moussa juddu pour yàlla xamal ko ne ko man sama dogal mënoo ci dara wolof nee na garab gi nar a doon pénc lawbe du ci teg bët ba di ko yat waaw moo tax sunu borom juddul na yonti yàlla Moussa ci année bi Firawna di rey yemul ci juddal ko de da koo ommatal ba këram jox ko mu yar xale bi dundal ko ba màgg jël pouvoir bi dem non yàlla rek mooy yàlla billahi lazi la ilaha illa moo tax gëm yàlla daal wóor na waaw parce que imaginez Firawna li mu gën a bañ ci àddina mooy doom bu góor ku judd mu rey at mi da ngay rey yàlla juddal ko ci at moomu benn yamu ci teg ci bët créer ay conditions yu tax xale bi ñëw ba sa kër te yàlla moo créer loolu moo wax yu yaayu yonti yàlla Moussa ne ko jëlal xale bi daajal kees dugal ko ci biir anix si fii fi taabuuti wa ax si fii fil yammi daajal kees nga dugal ci xale bi sànni ko ci ndox mi muy dox ci dex gi temm ba waa kër Firawna jot ci ñëw dajji kees gi muy góor muy xale bu góor ñu ne kii amul chance kii kay moom lii mooy deena yow ñi ngi wër di rey yow nga ñëw sa bopp waaw ndeysaan mais yàlla def ci kanamu yonti yàlla Moussa ku ko xool rek sopp ko loolu yàlla moo koy def faiblesse la mooy sunu boroom am na ñoo xam ne boo leen xoolee nga sopp leen am na ñoo xam ne cofeel mënul dox seen diggante loolu yàlla moo koy tànn nit ñi ñoo sonn rek di wuti bay rek noo jaru ko am na kook bëgg na la pare mun laa bañ am na kook bañ na la mun laa bëgg abadan loolu yàlla moo koy def yonent yàlla Moussa yàlla defal ko loolu soxna si xool ko rek bëgg ko te Firawna am na faiblesse su soxna si langaa mucc moom ne ko wuu xale bi dama ko bëgg xale bi dafa rafet kii moom dimbali ma rek nga bàyyil ma ko fi mu ne ko lan mu ne ko ay dimbali ma rek bàyyil ma ko fi di ko lewaayu ba mu ne ko en tout cas ay charte laa koy bàyyee mu ne ko bàyyil rek benn xale lu mu ñuy wàññi benn nit ñëpp dee nañ moom kenn moo fi nekk lu mu ci mën te sax amaan na buñ ko yaree bu màggee mën na am sax mu jëriñ ñu dara mu ne ko non xanaa yow lay jëriñ man lu may day pour moom nee na moom soxlawul ndimbalu kenn mu ne ko man lu may jëriñ xanaa yow mu ne ko waa bàyyil ma ko fi man sax ma xoolee ko ñoom ñaar diiran li ñuy sëy musu ñoo am doom soxna Asiya la tudd soxna Asiya moomu jigéen bu sell la ci soxnaay yonent bi lay bokk waaw boroom xam-xam nee na ba li mu dee jànq la deewaale te ma doon sëy Firawna boroom xam-xam yi nee na heure bu soxlaa soxna si bëgg a wéet ak moom yàlla soppalil ko mbaa mu ñuul ko Firawna jëfandikoo ba pare defe ne soxna si la sëy te musul yegg ci kawam ndax soxna su sell la waaye comme moom doole la yor pouvoir lay jëfandikoo da koo mujj toroxal nag da koo toroxal yu metti parce que bi Firawna màggee woote soxna si da koo gëm boobu nag la seen diggante yàqu Firawna da koo torturé ba kenn musul gis toroxal bu mel noonu ci àddina mbugal yooyu nag daf ci bokk li sabab mbugal yi mooy ndaw si gëm gi mu gëm yonti yàlla Moussa loolu dafa mujj tax Firawna mer
ne da koy mbugal ndax bi mu ci waxee ak moom ndaw si xamal ko ne ko moom gëm na li Moussa di def nii. Firawna def enquête ba xam ne ndaw si gëm na li Moussa di wax mu tere ko pour mu weddi ko ndaw si bañ mu tere ko pour mu weddi ko soxna si kooku sax du ndaw si kooku soxna si la soxna si bañ. Firawna santaane bëkk néegam yeeg ñi koy reyal nit ñi rek comme soxnaam la te bugg koo gaaw a rey mu ne nañ ko mettital dañu daan ñëw fekk ndaw si toog ñu taal ba mu tàng ñu jël weñ di tàngal ba mu tàng di teg ci kaw muy dund nii toog ñu yeew ba mu dëgër jël weñ bi di ñaas naan ko weddil ndaw si lank ne moom du mës a weddi yàlla du mës a weddi yonti yàlla Moussa mujj gi dañuy jël ay weñ wi ñaw lu mel ni puso di ko capp ci yaram bi di ko jam cap ba yaram bi yëpp di nàcc ak deret ñu bàyyi mu tëdd na nañ bàyyi rek bu nu ñëwaatee boo waxee dina nangu heure bu nu ñëwee rek ndaw si ne wallahi tey laa gën a gëm yàlla tey laa gën a gëm yonti yàlla Moussa mujj gi day taal ñu jël ndaw si teg ci benn mbir tiimale ko ci taal bi di ko lakk muy dund mu ne bu mu gaaw a dee nañ ko téye nii di ko lakk di lakk yaramam te mi ngi dund ndaw si dund ci àddina fitna goo xam ne musuñ ko teg doomu aadama lépp lu ñu xam ne lii métit la boo ko tegee nit mu yëg ko rek ñu teg ko ndaw si bi ndaw si demee ba sonn nag ci la ñaan yàlla ne ko daal rabbi najjini min firawna wa amalihi wa najjini min alqawmi zalimin rabbi ibni li indaka baytan fi ljanna wa najjini min firawna wa amalihi rabbi ibni li indaka baytan fi ljanna wa najjini min alqawmi zalimin yàlla na nga ma musal ci firawna yàlla na nga dox sama digganteeg moom yàlla na nga ma musal ci ñoñam ñii waaye xam na ne day dee parce que yenn métti yi mënul continuer ci nit mu ne yàlla li ma lay ñaan mooy yàlla na nga ma tabaxal këru aljanna fa yow yàlla li tax mu cité fa yow yàlla nag loolu beneen affaire la moo lay wan ne ndaw si ajjanaay kese taxu koo jóg dem foofu di lekk di naan di noos non loolu see xaaj mal doon wax ajjanaay gàcce mais ajjana joo xam ne da ngay dëkk ak yàlla gërëm la loolu di ñuy dugg ajjana ñëpp koy am de waaw ñoo xam daañu dugg ajjana nag waaye dëgg niveau bu yamamaay la ñuy am par rapport ak ñi nga xam ne dañoo am ngërëmu yàlla moo tax mu ne ko rabbi ibni li indaka baytan fil janna yàlla nag ma tabaxal kër ci yow ca aljanna ndeysaan ba li mu génn àddina ci baat boobu la sax ak lu toroxal ya metti suñu borom ci saa si mu wax ci alquran ne moom musal na soxna soosu te sax nag moom dana bokk ci ñi nga xam ne dañuy doon ay soxnaay yonti yàlla Muhammad ëllëg fële ca aljanna yàlla na yàlla yërëm ko te defal ko ngërëm incha allah